sénégalais bu nekk loo gàtt-gàtt xam-xam ci wàllu topp actualité xam nga taxawaayu Jamra lan la taxawaay bi nag du leneen lu dul li ñu moom te bokk ñun ñëpp mooy notre patrimoine culturel social et religieux. Jamra dafa itteewoo bokk ci ñi koy sàmm. C'est aussi simple que ça ku mu neex nag nga toog sa ruq ne sama yoon newu ci dans la dégradation des mœurs c'est ton problème waaye du ñu nangul kenn ngeen naan Jamra dafa bari wax lu tax ñun li ñu yoon may ci wàllu sàmm suñuy valeur dañ ko fas yéene jël ba mu jeex tàkk ku ko deful nag sa benn problème la sa problème la ku mu neex nga damm sa loos lu xew rek nga ne oui monsieur d'accord monsieur waaye ñun du ñu doxee noonu waaye ñu préciser en passant que pour autant Jamra mësul am la prétention de dire que nous sommes des gendarmes de la morale de qui que ce soit wala des directeurs de la conscience de je ne sais qui kooku mësul doon suñu prétention. Jamra lan la du ñu tous lu dul ay ndongo daara yu xeebu yu askanoo ci këru diine yëpp nag Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne boo yàggul sax ci église bi parce que wane woon naa ci sama page Facebook suñu maam suñu nijaay Abbé Jacques Seck mu doon jël sa carte de membre d'honneur de Jamra donte le bokkuñu diine mais nous partageons les mêmes valeurs kon Jamra loolu rek la du leneen wootewuñu diine wootewuñu tarixa wootewuñu daayira ay doomu réew mi la ñu joxe seen bopp seen joxante seen loxo bopp dal di ittewoo sàmm ndono rafet li fi mag ñu baax ñi bàyyi muy mag ñu baax ñi tëdd Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba Niassène Medina Baye Layène famille omarienne ndax ñu baax ñooñu ku ci nekk ci ñoom bi ngay laata wuy ji sa borom jëf nga bàyyi fi bind nga bàyyi fi wax nga bàyyi fi kon ku jóg naan war nañ leen a fay bor waxi taalibe bu xër la rek ndax koo xam ne moo la génne ci lëndëmaayu jahiliya indi na ci leeru siratul mustaqim koo xam ne moo la xamal xaala lahu yàlla nee na xaala rasulullah yonent bi nee na boo jógoon itte woo ne da nga koy fay bor weer bu jot nga jël sa intégralité salaire boole ka conteneeru or ak i jama du tax nga mën a dab boru xaala laaw xaala rasulullah comme que ma ñu leen fay bor nag lan la ñu mën delloo leen jukkal mooy lan mooy li ma nettali léegi rek joxante loxo ak suñu ay mbokk taalibe ngir sàmm ndono liñ fi bàyyi seq ndono li sàmm ko aar ko ba ku ko bëgg a xajamal mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon lobby góor jigéen lobby franc-maçon ak lobby yiy laqatu derrière les producteurs de série di fa jàllale des messages subliminaux de promotion de l'homosexualité de l'adultère et de la fornication lobby bu mu mën a doon ba ci lobby faux oustas yi nekk ci réseaux sociaux yi di def de la pornographie verbale ak lobby artiste bu mu mën a doon di profiter de ta notoriété pour di jàllale ay messages yuy yàq jikko xale yi lobby boo mën a doon laa wax ñu daal di ittewoo jàmmaarloo ak yow mu jaral ñu lu ne loolu mooy suñu taxawaay suñu choix la nag te on assume li ñu ci fekk yëpp góor jigéen yaa ngi saaga lesbiennes yaa ngi saaga des salopards comme Akhenaton nekk fële ca diaspora ba laqatu lâchement derrière son clavier chaque fois bu def Jamra defee jàlloore dans le renforcement des sanctions pénales contre les trafiquants de drogue surtout bi Jamra criminaliser le yamba et le cannabis mu gën a rakkaaju ci suñu kaw ci saaga ba Jamra demee seeti ministre de l'Intérieur pour dénoncer la délivrance illégale de 16 récépissés à des associations de góor jigéen et de lesbiennes Akhenaton dalaat ci suñu kaw moo tax ma ne ko yow war nga wax foo bokk bu Jamra attaqué góor jigéen yi nga dal suñu kaw bu Jamra attaqué trafiquant de drogue yi nga dal suñu kaw war nga wax fa nga bokk
fa nga bokk nag yow xam nañ ko sa baay tur wu tedd bi mu la tudde muy Ousseynou Seck nga tudd kan mooy Ousseynou Seck Ousseynou Seck Alioune Abi Talib di saaba yonent bu tedd boobu te jàmbaare suñu borom may ko doomam bu mu bëgg ci xolam di Faatumata Zahra bintu Muhammad mu am ci ay seex di Asan ak Ousseynou cosaan ay tuddee la turu tedd boobu Ousseynou Seck nga fob tur yi sànni ko sa xaj daal di wane ne taalibe iblis nga jël turu sëtu Firawna bi nga xam ne moo waxal boppam ne jaamukatu jant bi la mooy Akhenaton mooy le soleil est fier de son adepte nga daal di jël tur woowu nag def ko sa bopp muy sa surnom xaj moo tax nag yow loo xas Jamra du ñu metti du ñu bett parce que ku bàyyiwul sëñ Muntaxa bàyyiwuloo sëñ Babacar Sy Mansour bàyyiwuloo maanaam kilifa diine yu tedd yépp yi nga xam ne ñoo fi toogal Bamba Maodo Baye Niass Baye Laay boo jógee di attaquer Jamra parce que Jamra dafa criminaliser yamba ak cocaïne du ñu metti soo jógee di attaquer Jamra parce que Jamra dafa dénoncer la délivrance de 16 récépissés à des associations de góor jigéen yoo xam ne dañ koy jox dañ leen jox ay récépissés de manière illégale en violation de l'article 319 du code pénal en violation du code des obligations civiles et commerciales ba Jamra am ndam ci loolu parce que les récépissés sont sur le point d'être supprimés kon boo jógee yow Akhenaton di ñuy saaga ci jàlloore boobu du ñu metti waaye nag ko ci barma ne na ko wax feeñ alors kon nag benn exemple lobby ngoogu parce que moom dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaawam moo tax moo infiltré beaucoup de partis il avait d'abord infiltré le PDS détourné fa xaalis bu bari ci ay vente de cartes ci ay xaalis bu Ablaye Wade joxoon pour faciliter les inscriptions des militants sur le fichier électoral seeni pass ak yooyu pour qu'ils s'inscrivent dans le fichier électoral waa PDS dàq ko mu transhumé dem APR mu jógee APR transhumé Pastef voilà un homme dangereux qui passe son temps à infiltrer les partis parce que il est en service commandé pour le compte de lobby obscur yoo xam ne bu ñu demee ba ca kanam Jamra dana ci génn ay révélations yoo xam ne dëkk bi dana yëngatu dama la doon avertir nag yow Akhenaton comme que tu n'as pas la lâcheté de venir ici au Sénégal pour def say ñaawteef waaye toog à des milliers de kilomètres ma di la yëgal ne que ça ne passera pas parce que tu sais très bien que tu es sous le coup d'un mandat d'arrêt international tu sais très bien que au niveau de la brigade de cybercriminalité am na au moins 15 plaintes yu lay xaar di ay gor yoo xam ne yàq nga seen der ci lâcheté làqatu fële rek avec tes copains góor jigéen tubaab di attaquer ay gor fii ci dëkk bi voilà kon nag taxawaayu Jamra loolu la lobby yëpp la ñu fas yéene jàmmar lool képp koo xam ne yaa ngi taxawaayu jalgati ak nappaaji suñu ay valeur alors ci noonu suñu taxawaay dafa dëppoo rek ak lii chariatul muhammadiya sas jullit bu ne sanga bu tedd bi nee na jullit bi ginnaaw ba nga matalee say juróomi ponk shahadat waxtu wi juróom woor weeru koor joxe azaka ak aji màkk bu la ko sa poos ak sa wér gu yaram maye ñu ne ko ah sanga bu tedd bi ku matal loolu yëpp xanaa wax dëgg yàlla wàccoo nga mu ne déedéet lii mottali seen julli dëgg mooy ngeen gànnaayoo ñetti posture yi ñu ne ko lan mu ne boo gisee luy raam jëm ci penc mi te nar a yàq jikko yi wala nga gis luy raam jëm ci penc mi te nar a gàkkal malaanu lislaam nee na waajib la waajib mooy obligation la nga opposé wu ci ñu ne ko naka mu ne fi yaddihi par l'action bu jàppandiwul nee na fi lisaanihi nga wax nga alerté nga dénoncé su jàppandiwul nee na fi xalbihi nga naqar lu ko sa xol ba suñu borom xam ne da nga néew doole rek waaye naqari na la loolu mooy mottali suñu njullit Jamra fas yéene mooy ci loolu et c'est ce qui explique depuis 1983 nos différents combats di ci gën a tar nag def naa ci ay émission télé yu bari mooy suñu jàmmarloo avec la loge maçonnique de Dakar ndax ñun ñoo leen dénoncé ndax dañu bëggoon jalgati jàngale ci Ahmadou Bamba nappaaje jàngale Seydi Hadji Malick Sy xajamal jàngale Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass ak bu Seydina Limamou Laye ñu dénoncé leen démasqué leen c'était en 85 ñu ci bari si yéen xëy na xale la ñu woon wala juddooguñu woon mu metti leen ñu porter ñu plainte bi nag dafa mujjul fen ndax
ba ñu jàppee bésu procès yàlla dogal ñeenti xalif généraux xataraayu taxaw à nos côtés muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Ce jour-là moo ñu boole ak kenn ci loxo ni jorom ku ñuy wax Serigne Mountakha Mbacké Bachir mooy ki fi toog tey ndax ba ñu def suñu tournée nationale ba ñëwee Touba oto bu xanta boobu ñu yoroon benn 604 dafa ñëw ba egg Touba rek coulé biel sëñ Abdoul Ahad moo jox ndigal sëñ Abdoul Ahad moo toogoon ci jal bi en 85 moo jox ndigal sëñ Mountakha ba ñuy laata jógee Touba jël na oto jox ñu jël bon d'essence jox ñu waaye seen combat bii contre la loge maçonnique de Dakar na ngeen xam ne Touba mu ngi seen kanam seen ginnaaw seen nijoor ak seen càmmoñ ñu bénéficier aussi du soutien de Baye Seydi Thiaw Laye njabootu Seydina Limamou Laye bénéficier également du soutien de Mame Abdou Aziz Sy Dabakh d'ailleurs yéen jeunes yi ba léegi boo leen duggee ci YouTube ngeen tapé Mame Abdou Aziz def espace franc-maçon xutba ba mu defoon pour soutenir Jamra dans la perspective du procès contre la loge maçonnique de Dakar xutba ba mu nga fa ba tey ñu daan leen jël bu set wicc assorti de la fermeture de la loge satanique des francs-maçons de Dakar te nekk fii ci ginnaaw assemblée nationale. Jamra moo xeex loolu suñu choix la dégg nañ ci lu ne on a risqué nos vies dépenser itam suñu xaalis jël ay avocat c'est notre choix ba tax na waa ci loolu laa jëm damay def sama introduction ba pare alors ba tax na suñu yeneen i combat mënuma ko citer ba mu jeex parce que y a un ouvrage qui est en préparation bu ñu tuddee Jamra 40 ans de combat et de réalisation concrète maa ngi saluer waa Thiaroye amoon na fa njombe lu rëy bu fa amoon benn quartier bu tuddoon xurum bukki loo xalaat ci ñaawteef ci Sénégal foofu la concentré woon trafic de drogue prostitution et cetera waa Thiaroye ñoo ñëw soññe Jamra ñu ne leen ndimbal da nga ciy fekk loxol borom dama ko tënk rek ñu ànd ak ñoom dajji baraagu caga yi y avait des prostituées ghanéennes sierra-léonaises et cetera dajji ñiy jaay ay ndamsaanu sum-sum c'est du vin frelaté extrêmement dangereux dajji yëpp indi ko sur la place publique xëcce mat la yeeg buffet yi def ci sur la place publique sotti essence taal ko ba mu nekk dóom ilimaanu jàkk ja jiite ñu ci place publique bi ba ñu pare ñu sant yàlla ba pare rebaptiser quartier bi tuddatul xurum bukki sant yàlla la tudd boobu ñu ngi toll si ñu diggu ndaw boobu amul ay plainte amul dara dañ daan dem xeexi c'était en 86 87 88 kon nag njàmbaaru jeune quartier xurum bukki ak dogu bi nga xam ne moom la jeune waa Jamra yu dogu moo tax ñu joxante la ko xeex mafia boobu nekkoon xurum bukki ba pare changé turu quartier bi mu tudd léegi sant yàlla du Jamra rek ko def mais dañ ko def en partenariat avec les jeunes du quartier waaw loolu mooy suñu combat de toujours et je termine l'introduction en disant que ci combat boobu tax na ñu may bët tous les porteurs de voix et c'est notre droit le plus absolu muy ñiy yëngatu ci showbiz bi ku fi jóg di utiliser sa notoriété sa célébrité ak cofeel bi xale yi am ci yow topp la defi ndiiraan ku fi jóg di profiter ci loolu dem di digale ji avec des lobbies extérieurs lobby yu lëndëm ñuy jaarale ci sa jëmma jooju des symboles de propagande maçonnique ou LGBT dinañ jóg jàmmarlu ak yow muy Youssou Ndour ak Baaba Maal ak Ismaïla Lo ak Wally Seck ak Pape Diouf ak Massané ku mu mën a doon c'est notre choix parce que penc mi yéen artistes yi moomu leen ko da ngeen ko bokk ak nit ñi amu leen benn droit ci kaw yéen yu bëggal xale yi di ci profiter di digaale avec ay lobby yu lëndëm yu nekk bitim réew yuy profiter si seen jëmm di fa jaarale des messages subliminaux maçonniques ou homosexuels on ne l'acceptera pas ku mu neex nag damma solo si daay na lii day kenn mën ci dara ci yàlla oui monsieur ñun on le fait pas dañuy xool li ñu yoon may ñu jóg dal di jàmmarloo ko yow en toute légalité nag alors ci noonu
balaa ngeen di ñëw ci question yi en ce qui concerne Wally Seck suñu jàmmaarloo ak moom ça ne date pas d'aujourd'hui bi fi Wally Seck langalee saagu jigéen, sac de femme porté par un homme qui a une tendance homosexuelle en Occident, kan nga dégg ci ñiy coow tey dàll bi t-shirt bi kenn waxul Jamra Cotte moo monté woon au créneau. ma daa di woo ndey ja ndax dañu nekk ci dëkk bu yiw qui est profondément ancré dans ses valeurs religieuses. dañu ne tarxisee l'islam bëggul nga ne bëri dem sa penc ma di ko xalab, l'islam bëggul loolu. da ngay jiital at boobu nga xam ne si coow Ahmed Cissé répété naa ko fii ba mu boy ci nopp yi, waaye yàllaa ko wax du waxi Jamra. wa amruhum shura baynahum, suñu borom moo ne yéen jaam yi da leen di farataal shura. shura tubaab di ko wax concertation, wolof di ko wax diisoo. loolu laa defoon ak Wally Seck en 2016. yaay jënee ma dafa tukki bi bëgg a yàgg, Jamra def déclaration nee ko yow Wally Seck saag bii nga fi bëgg a jàllale te ki nga xam ne mu baax muy le rappeur Kanye West du nit ku baax, ndax ku dem ci sa page Facebook sa bopp ne j'ai conclu un pacte avec le diable. du nit ku baax ndax ku dem ba sa clip yi ngay jàllale, d'ailleurs ku ko weddi bu ñu paree daje di nga dem ci YouTube vérifier ko, chaque fois bu way wi jeexee balaa clip bi jeex dernière seconde bi slogan boobu ñëpp xam nañ ko mu di I sold my soul to the devil, j'ai vendu mon âme au diable. maanaam man nii Kanye West sama ruu gi jaay naa ko Iblis. kooku royukaay la. ñu ne ko kooku nag comme moo fi lancé saagu góor jigéen bi wala mu bokk ci ñi ko lancé, yow Wally ñu ngi lay yégal ne loolu dencaat ko parce que ça ne passera pas ici au Sénégal. daal di defar suñu plainte boole ko ak preuve yëpp yu wane ne kii c'est une tendance homosexuelle.